salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax jaar leen ñu dellu si waat ci ñu bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax mu mel ni démb yàlla dogal na ci guddi gi ñëwuñu woon ndax loxo bu xawoon a jàpp ci tontu ay kii yu bari ay listixaar yu bari yu ñu defaloon seeni borom te dafa jëloon temps bu baree bari nag ci guddi gi loolu moo tax mujj ñu woon indi sax vidéo bi waaye kon ñu ñëw ci heure bii rek incha allah indi ñeenti tur rek wala ba juróomi tur incha allahu taala ci ñi bëgg xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax laata loolu am na ci loo xam ne yaakaar naa tuddoon naa ko mais mel na ne am na ku may wax ma jaaraat ci bu baax a baax ak aussi fukki burju ak ñaar yi doon laaj seen tur yi naka la tudd xëy na am na ci ay benn tur yoo xam ne ñenn ñi wuute nañ ci waaye fukki ak ñaar yi moom mel na ni wuute wuñ ci fukki ak ñaar yooyu nag balaa ñuy egsi ci wàllu xam sa tabian yi dafa nekk xamlu sawru jawsa sarataan asad sunbula miidaan aqrab xawsu jadyu daloo ak xóot yi daal mooy fukk ak ñaari buruj yi nga xamante ne nii am na solo lool su ko nit ki xamee ndax mel na ni étoile yi dañu ciy jaar te bu ci nekk bu mu ci tolloo am na lu ci am solo te buruj yi mooy xamlu sawru jawza ak sorotaan adat sunbula misaan xaqarab xawsu jadd yu daloo xóot léeg-léeg nga gis nit def benn lëgo xëy noonu laa koy mën a tudde def ci lu mel ni exemple lu mel ni benn scorpion mu def ko mu nekk ci logo bi nit ñi jàpp ne xëy na promotion la wala jàpp ne dafay xërëm déedéet fekk dafa jublu rek maanaam burju boobu nga xamante ni moom moo nekk burju aqrab te moom ay scorpion wala nga gis kenn def benn lion c'est parce que loolu la ci jublu loolu nag pour nit ki mën ko def faaw mu xam fukki burju yooyu ak ñaar loolu kon tur yi daal la ñu noonu xam naa ne xam tur yi kese yaakaaruma ne jëriñ na lu bari waaye nag tur yaa ngi noonu daal ki ko doon laaj beneen bi mooy xëy na bi mu doon tudd wax ne maanaam ramli am na fukki maanaam doomi ramli yi ñuy seete nga xam ne seet la goo xam ne boo ci seetalee nit souvent boo ko waxee ba noppi tout le temps daf lay wax ne lii nga wax de dara dañu ci comme sànq rek am na ku may wax lu mel noonu léegi nag bi mu doon tudd dama tuddoon yenn tur yi ci ni ko pël yi di woowe bàyyi yenn yi am ku doon wax nag ndax mën nañ tudd yëpp loolu yaakaar naa boo xoolee benn bi ñoo ngi koy wax daamar mooy ci fukki ak juróom benn yi benn bi ñu koy woowe layaani waa gaf ak rakisa kiis benn bi ñu di ko woowe abyad am na tamit aussi tarika am na tamit aussi kabbat waa gaf moom buntu la bu doy waar ci ku ci say mbir tombe daanaka wala asubillah léeg-léeg am na tamit lu ñuy tuddee amar ñenn ñu naan xamar am na tamit lu ñuy tuddee kabbat kabatkat loolu nag boo xoolee it aussi souvent ñi seen mbir nekk ñoo xam ne dañ bëri ay nattu lu ci ëpp ñoo ci tombe am na tamit lu ñuy tuddee gootel am na tamit lu ñuy tuddee buddun loolu souvent ñi nga xam ne daal daanaka seen mbir li ci ëpp ay kilifa la ñuy doon am na lu ñuy tuddee aussi seefar am na lu ñuy tuddee samra am na lu ñuy tuddee aussi rakisa kiis am na lu ñuy tuddee nasra am na lu ñuy tuddee kabat kiis am na lu ñuy tuddee segal kon fukki doom yi ak juróom-benn noonu la ko maanaam ñenn ci làkkat pël yi di tuddee wala sax làkkat yu bari noonu lañ koy woowee waaye nag ci niñ koy woowee ci arab moom bokkut ak nii xëy na comme nag moom li mu bëggoon a xam mooy ni ñu koy woowee ci ñenn ci pël yi kon daal ñoom noonu lañ koy woowee mooy nii ma wax daal lañ koy woowee tàmbalee ca amar jeexe ca segal
te bu ci nekk nag dafa am bu muy représenté mun nay wax lu présent aussi léeg-léeg mu indi lu passé léeg-léeg mu indi loo xamante ne ni maanaam dans le futur lay doon mu def ci ay junj yoo xam ne nit ki bu fekkee lu mu toll day xam ne lii ñu ko wax dara dañu ci moom nag seetlu gu am doole goo xam ne mel na ni ñi ko yor moom yor nañ lu wér mel na ni ñi ko yor moom yor nañu lu wér xëy na nag nit mun na am information turu seet gi rek di ko tudd te fekk ne yàlla dogal yoru ko waaye daal fukki doom yi ak juróom-benn noonu la ñu tudd lu mot a bàyyi xel la tey lu am solo la ni mu tudd ci arab it am na ci ñoo xam ne tableau bi dañ koy booleeg turu yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ci yusufa adama muhammad idris ibrahim isa omar du kii sax du yonent dañ ci boole sahaaba yi ak ayuba ak lu mel ni suleymaan ak lu mel ni yunus ak lu mel ni Moussa ak lu mel ni yonent yàlla Nuux moom daal bu fukk ak juróom-benn yi ñu ci boole jeex am na ci ñoo xam ne dañ ciy boole yeneen tur waaye ala kulli alin moo ngoog daal bu ko defee kon incha allah ñu ñëw rek tey ci wàllu tabia yi loolu moom comme laaj la woon ñu faran ko tontuwaale rek xam-xam ku ko jàng rek di nga ko am incha allahu taala bu soobee yàlla bu ko yàlla dogalee ci yow boo ca boolee ragal yàlla bu ko defee nag kon danoo ñëw rek ci ñi ñuy indi tey ñu daal di njëkk a ñëw rek tudd alhamdulillah saalihu ñu tudd saalihu ñang saalihu mii kat boo xoolee tabia bi mu am dafa nekk hawa iyu moom ngelaw la moom nag boo xoolee tabia bi ngelaw la taxaw ci ñeenteelu position étoile bi di zuhratu mooy Vénus bu ko defee nag moom nit la boo xam ne nit ñi dañ koy bëggin gu jéggi dayo fuñ toll daanaka di ko waxtaane waaye nag aussi jàpp ko mystiquement day jafe parce que mbiram day toxu lu bari waaye nag bu bëggee amit toog benn place jigu ko loolu mooy li wér waaye it ala kulli haalin cat dana ko yomb lool waaye yooyu yëpp daal na xam ne sarax yi daal moo nekk lii may bëgg a wax saraxam yi daal mooy perkal na ko di saraxe lu bari nay léeg-léeg jënd kaamilu alxuraan di ko saraxe incha allahu taala ndem soob na yàlla nay jënd tàndarma di ko saraxe incha allahu taala ndem soob na yàlla bu jëndee ay àlliwa it yi donga yi di jànge di ko jox sëriñ daara mu ciy bindal donga it yooyu yëpp baax na ci mbiram waaye tàndarma it daal comme ni ma ko waxee léegi di ko jënd di ko saraxe moom baax na ci moom lool bu ko defee nag étoile am boobu dañ ñu wax ne mooy zuhratu wala laata loolu it ñu wax ko ne alquranul karim baax na ci moom lool su ko mënee mu di ci bind suratu jinni juróom-ñaari yoon di ko sangoo surat jinni mooy xul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusd bam jeex daal kon mongo bu ko defee nag étoile bi dimanche day génn ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 8h bu demee day dellu si 3h altina nag moom day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn àllarba day génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 9h bu demee day dellu si talaata laa bëgg wax de talaata moo jiitu talaata day génn 9h bu demee day dellu si incha allahu taala 16h te mooy 4h àllarba nag moom day génn 1h benn yoon boobu lay génn alxames mu ngi génn ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 10h bu demee mu ngi dellu si 17h boo ko defee nag vendredi étoile am boobu daal mu ngi génn incha allah 7h bu demee day dellu si 14h fa tabarakallah samedi nag moom day génn 11h bu demee mu ngi dellu si 18h kon yii moom yu mat a xam la kon saaliha ngi noonu léegi nag boo jógee ci saalihu moomu da nga di ñëw rek ci Ahmad Tidiane maanaam Ahmad Tidiane Ndiaye ci nga di ñëw boo defee Ahmad Tidiane Ndiaye moomu tabiha bi suuf la mu xamee ko noonu waaye nag étoile bi zuhratu la nga gis ne ñoom ñoo bokk étoile mais ñoo tombé ci étoile mais tombé wuñ tabiha bokkuñu tamit ay suy ay sarax ak caaju kon Ahmad Tidiane mi étoile bi maanaam tabiha bi suuf la étoile bi dafa nekk zuhratu moom nag ku mën a muñ la koo xam ne jigéen bu ko yàlla nattoo mu di sa borom kër yàlla mun na dogal mu mën a muñ bu baax a baax li ñuy tuddee ay caprice wala yu demee noonu
waaye nag lu mu mën a muñ bu xasee maanaam mer rek daanaka day jafe lool mu wàcc waaye daal ku mën a muñ lay doon ku nangu lu bari luñ koy teg la bu ko defee étoile bi zuhratu la tabixa bi du tura bi suuf mu nekk nag ci juróom benneelu position bu ko defee saraxam yi nag nay saraxe dugub lu bari lu mu bari doyut nay saraxe mboq it lu mu bari doyut incha allah ñaar yooyu daal mooy li gën ci saraxam boole ci nag lu mel ni pomme de terre wala ñambi loolu moom bokk na lool ci ay saraxam incha allah Ahmad Tidiane mu daal di koy bàyyi xel fa tabarakallah bu ko defee nag alhamdulillah tabbat yada abi lahabin wa tabba su fekkee mën na ko bind ndem soob na yàlla 7 plus 5 plus 200 plus 5 maanaam 7 plus 5 plus 200 plus 5 loolu bu ko totaliser lim koy jox mu bind tabbat yada lu tol noonu day def 7 plus 5 plus 200 plus 5 lim ko jox mu bind tabbat yada lu tol noonu di ko sangoo juróom-ñaari fan loolu daal moom baax na lool incha allahu taala bu soobee yàlla suñ borom bu ko defee étoile am boobu nag mu xam ne dimanche day génn 8 heures donc bu demee day dellu si 3 heures altina nag moom day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn talaata nag moom talaata mooy mardi day génn incha allah 9 heures bu demee mu ngi dellu si 4 heures 16 heures àllarba day génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn alxames nag moom incha allah day génn 10 heures bu demee mu ngi dellu si 18 heures vendredi day génn 7 heures bu demee mu ngi dellu si ndeem soob da yàlla borom subhanahu wa taala 14 heures bu ko defee nag kon samedi moom 11 heures samedi moom mu ngi génn 11 heures bu demee day dellu si 18 heures kon mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah ndeem soob na yàlla boo jógee ci Ahmad Tidiane moom da ngay daal di ñëw ci ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala Adama Lo ci ngay daal di ñëw bàyyi ko xel incha allahu taala bu soobee yàlla bu ko defee Adama Lo nag tabixa bi dafa nekk naar yu étoile bi nekk nag sams maanaam soleil bu ko defee saraxam yi nag dafa nekk diggante mburu sondel ak nàkk dugub ak nàkk ceeb mburu sondel nàkk dugub nàkk ceeb yooyu yëpp daal lum ci saraxe fa tabarakallah dana baax lool ci moom te moom faw rek boo góorgóorlu lu mu néew lu mu tuut rek mën naa doon kilifa moom Adama na ci bàyyi xel baax incha allah bu ko defee nag moom xam naa li muy gën di war a góorgóorlu mooy li koy dimbale ci maanaam kaaraange ak wàllu cat loolu nag bu mënee bind suratu yaasin boole ko ak waradallahu ladina kafaru loolu daal baax na lool ak waylun lil mutaffifin maanaam aaya bu mu jot dugal ci warada ak saaru waylun lil mutaffifin lu mu naqaree bind daal bu ko mënee na ko def ndax dana ko jariñ lool sànq da mel ni ki doon taal enregistrement bi xëy na daa fàtte def kii bi moo daaw moo tax waaye ala kulli halin daal étoile am dimanche 7 heures lay génn bu demee day dellu ci 14 heures bu ko defee altina nag moom day génn 11 heures bu demee mu ngi dellu ci 18 heures talaata nag moom incha allah day génn 8 heures bu demee day dellu ci ndem soob na yàlla 3 heures àllarba nag moom day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn alxames day génn incha allah ndem soob na yàlla 9 heures bu demee nag mu ngi dellu ci 4 heures bu dee nag vendredi mu ngi génn 1 heure benn yoon boobu lay génn bu dee nag samedi 10 heures lay génn bu demee day dellu ci 18 heures kon fa tabarakallahu mel na ni des na kenn muy Ousmane bu ko defee kat moom tabi'am kat dafa doon ngelaw hawa iyu waaye nag étoile ma otaari du la moom nag njëlbeenu dundam mën na metti waaye li ci topp yëpp day neex te it moom dafa bokk ci ñi nga xam ne seen mbir
lu ko nit jéem a suul yàlla suñ borom daf koy jàppale. Day mel ni rek nga fekk ngelaw nga naan danga koy jéem a suul, xam nga ne loolu du mën a nekk. Mbiram moom Ousmane mi noonu la demee. bu ko defee daal na góorgóorlu rek ci di saraxe tàndarma tànn chiffre impair yi, moo xam 3 kilo wala juróom-ñaari kilo wala juróom-ñeenti kilo wala 5 kilo. Tànn chiffre impair yooyu bu xasee egg 9 nag day tànn lu mel ni 14 wala 18 wala 19 wala 114 wala 313 xeet yooyu noonu daal ci ay kilo tàndarma lu mu ci am di ko saraxe baax na. waaye it bu dee jënd lu mel ni picc wala pitax di ko saraxe it baax na, mooy di ko bàyyi mu naaw mooy sarax bi baax na, waaye li gën ci moom mooy saraxe tàndarma incha allahu taala. bu ko defee nag mu xam ne daal moom mi ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala baax na ci moom mu bind sóoratu duxaani boole ko ak ndoxu teen di ko sangoo lool moom baax na lool. bu ko defee fa tabarakallah étoilam boobu daal di otaaridu mercure dimanche 9h lay génn, bu demee day dellu si 16h te mooy 4h. altine nag moom day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. talaata day génn 10h bu demee mu ngi dellu si 17h. àllarba 7h lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14h. alxames dafay génn incha allahu taala ndéem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 11h bu demee mu ngi dellu si 18h. samedi nag moom na xam ne 9h 8h lay génn, 8h bu demee day dellu si 3h. aljuma 8h lay génn, bu demee day dellu si 3h. samedi mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn. kon ñu yem foofu ba beneen yoon incha allah. da mel ni ke dafa fàtte def mode avion, loolu bi moo tax xëy na mu sone ci biir enregistrement bi. loolu nag ñu ngi ko jégalu. yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim.